ko doon waxee mais balaa ñu ñëw ci loolu Jacob dafa nekk ci plateau bi bëre sànq digganteem ak Mathia daan Jacob mii moo naroon a déposé médical léegi nag médical yi moom foog ñu koy xoolaat macha allah ñu koy félicité. waaw di encouragé adversaire am ndax. ñoom ñaar ay wëllëre lañ. ay xarit lañ. mais sport la maa ngi koy wax ci biir combat bi. ni adversaire am bañoon na combat bi ba sonn bu ñu ko laajee mu ne Ama Baldé sama wëllëre la. mais Jacob dañu ko sport la rek nañ bëre ku ci nekk yóbbu sa kër. dëgg la maa ngi lay félicité di la nuyu bàyyi la nga nuyoo bokk internet. waaw ginnaaw bu ñu sant yàlla julli si yonent bi sant seen ñaari waajur di sant waa Pikine bu baax a baax a baax a baax ak Maris bi ma dëkk tamit sonal naa leen trop waa Maris maa leen sant bu baax gis naa seen taxawaay di sant ñëpp di gërëm sam papa Zil dafa sonn billaahi combat bi moom laa koy may ak Alaaji Bay ak Ama moom xaw ma sax fayam xaw ma la laa ko war a wax combat bi moom laa ko doon bëreel pour ambiance amaat Pikine tuuti waaw pour am pas soulager Ama sax mais ñëpp a feebar billaahi man dama feebaroon ba naroon dugal médical mais sama ngor ak sama dignité sama fulla Alaaji duma bàyyi ba fet ndax ñëpp a mën ne dugalal médical ñëw naa fii ba médecin CNG visité ma ne ko man ci boppam ma ni jéy ndax maa moom xamante ne damay participer père du ma bàyyi ma fen moo ñu yoroon ci équipe Dakar bi kele bi ma daanee Mathia père moo ma ko jàngal booy kere maa ngi koy sant bu baax ba ma jëlee avance Mathia dama woo waaw ne ko père ba mu ne naa ma ne ko am naa combat mu ne ma yaakaar ma ne ko Mathia mu ne ma loolu sama combat la maa ciy dem ba jeex maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax di ñaanal Diène ndam ci barke Alxuraan ak bébé Diène tamit di ñaanal Eumeu Sène ndam lu kawe njortam di ñaanal Boy Niang le 1er janvier mu daan Modou Lo indil ñu roi des arènes bi biir Pikine ñun roi des arènes bi dongo ñu ñor lijjantiw ñu Ama jël na ko Boy Niang jël na ko wala keneen jël na ko na roi bi dugul Pikine kese ñu ñor di sant waa Pikine bu baax ndax gis nañ ni ñu taxawee ci combat Ama bi waaw yàlla nag jour boobu moo àndul ak Ama mu ngi noonu. yow combat Ama Baldé ak combat Pokola bi dafa mel ni taxoon talatoo sa combat bi parce que combat Pokola bi gis naa la ci biir supporters yi combat Ama bi nga dagg sa yitte ñëw ci loolu dafa raar ñu koy gis ci mbër bu am combat di ñëw. xam nga Pokola war a bëre dimanche. waaw xam nga Pokola sama turandoo papa la sama turandoo papa la ba pare Pokola man maa ko def mbër waaw sama rakk la di ko ñaanal ndam bi jikko nag parce que moom moo waroon ibbi moo doon ibbi baal bi moo ñu doon jox confiance Pokola si boppam mu ñëw nag daan avec la manière comprendre ñu ñëw war seen taxawaay bu bi wàccu ma mais maa ngi woon ci kaw tribune mais tuutee des ma dugg ci biir géew bi Ama tamit am fu ma toll ndax foo ma gis da ngay gis Ama presque maag moom ay seex leen dañuy solante yére lépp moo tax ba ko Modou Lo daane dama jaaree sax feebar dama gën a feebar dama feebaroon mais dama gën a feebar mais di ko ñaanal défaite bi mu doon sangatam incha allah rabi moo Gris Bordeaux mu am ndam lu kawe njortam. loolu la 7 janvier la mais Ama actuellement moom nan lay dundee défaite. waaw instant yii soulagé wu na comme daan naa. waaw man rek man amoon ndam rek. moo ko gënal sax billaay wallaay ba mu daanoo xam nga lan la ma wax ci oto bi maa ngi moom a toog mu ne ma sax sama yoon newul si daanu naa daanu moom amal ndam dimanche billaay wallaay maa ko gënal boppam. xam nga Ama maa ko gënal ay doomam. Lamine. di gërëm sama papa Paate bu baax nag ak sama papa Demba sama tante yi sama bàjjen sama tante Ndella aw ma fayam sama yaay maa ngi koy ñaanal sama yaay maa ngi koy ñaanal mu am wér Lamine sama yaay dafa war a am tuuti bànneex billaay wallahi ndeysaan man su may sonn nii samay rak sama doom bi sama papa doom yu mu fi bàyyi moo tax may entraîné di rey sama bopp du ma caaxaaree entraînement damay jël sama sac sama rak yi laay xalaat heure bu may bëree wala may entraînement sama rak yi laay xalaat parce que amuñu papa amuñu yaay maay seen papa maay seen yaay moo tax lu ma mën sama lamb dama koy def pour am ndam pour yéeg ci kaw dimbali sa wax ma sama yaay sax mais sama raxay yu sama papa bàyyi fii. loolu yàlla na ko yàlla mottali. waa Ngor wakaam léegi bala ngay gërëm waa Ngor li mu bëre li ma bëgg mu ñëw ci li mu bëre. maa la koy wax léegi. waaw. ma naan la Jacob mii di bëre maa ngi papaam ñaari weer lañ magante. dëgg la. da daan génne carte d'identité ma génne sama carte d'identité ñuy xool 2 mois la ñu magante. macha allah. ànd naa ak moom fu nekk lamb ci àdduna. dëgg la fu nekk mbapat bu ñu ngemwul. loolu am maag moom amul. loolu Abdou Bakhoum mën na ko témoin mais dama bëgg mu ñëw ci li dama bëgg nga ñëw ci li nga bëri. Bakhoum maa ngi koy sant bu baax ak sama ménagère Pape Diagne sonnoon nañ ci bu baax a baax surtout ma père Bakhoum père Bakhoum amuñu fayam parce que mook sama papa la woon Ama tax jooy xaw ma sax sama papa sama maam tamit maa ngi koy ñaanal yàlla yërëm ko bu baax a baax a baax a baax amiin amiin waaw seen kër jàmm am fa jàmm rek ñun la ñu xam mais li nga bëre tey li nga bëre dafa mel ni loo andi la loo répété la Lamine
simple bi. demi final. bim laa joof yor. ñoos mon. bëre dafa ñëw simple. mbam waa joof yor ñëpp. waa Joal. Abdou sama benn xarit boo xamante ne dafa bàyyi ay yitteem yëpp waa Maris tamit. su ma ñëwee xeexuma defuma dara ma jàppante nit. dafa ñëw rek mbapat amul ku ma mën fi. père moo ma ne xàmmeel bëre simple ak bëre dóor ak père Kati Diop maa ngi koy gërëm bu baax. ñoo ne ma xàmmeel bëre dóor ak bëre simple. ndax dama daan ñëw di tëñëxi maa ngi ndigal dama tëñëxi ba daanu mais day sant yàlla rek di sant waa Maris bu baax di gërëm waa Pikine tamit. looy wax adversaire bi nga daan. Mathia samp yoo la de. waaw sa ko daan la du yaa fuuste. déedéet. war naa mën a daan ku ne ci làmb. ay victoire léegi bi mooy sa ñaata victoire. est-ce que nekkul sama 11e victoire. fan nga jëm. 2 défaites laa am. man ku ma yàlla booleel rek. non koo bëgg. gërëm waat man. da ngay dem Parcelles wala ngay dem Guédiawaye. sa papa Zil daal laa topp. ak ñoom Paate ak ñoom Demba fu ñu ne ma tegal Ama fu ñu ne ma tegal sa tànk ñoom Alaaji Mbay Malaw Seras tamit aw ma fayam. waa Ikri Fallaye ñëpp suñu coach su Fallou gars yi dañ ma yéene woon ndam tellement que. billaay ba may génn sama kër sax dama ruus. non ndam li Pikine da ko soxla. waaw dañ ko soxla woon bu baax a baax. di ñaanal Eumeu Sène confirmé tamit. Pikine gën a neex. waaw di gërëm Pam Mbacké bu baax a baax ak président AS Pikine bi Modou Gueye. waaw amul. mais waa diaspora bi tamit yow la ñuy seetaan. waaw maa ngi gërëm waa diaspora bi baax parce que. waaw Lamine Mayga ak Seydou amul luñ deful démb dañ ma envoyé xaalis bu bari. billahi ne ma xoolal lu mu yittewoo rek def ko waa Maris yi nag ñëpp a ngi lay seetaan. waaw waa Maris yi nag nelawuñu di sant bébé Sey bu baax a baax doomu maître Ousmane Sey sama coach su Codé moom aw ma fayam parce que ba ma nee damay dugal li mu ne ma kii yaa ko ëpp doole li nga entraînement xajul ci moom billahi wallahi macha allah kontaan nañ ci moom Alaaji Mbay wuy ma waa Ngor Wakaam Yoof Tubaab Jalaaw yéen Kayaar Bayaax waa Guinée sama mbokk yaay Lébu yi sama mbokk papa yi waa Casamance waa Añaak waa Uñoog waa Joal waa Fadiouth ñëpp waa Palmarin surtout waa Palmarin maa ngi leen di gërëm bu baax a baax Mbaye Diop gis naa sa taxawaay Aliou maa ngi lay gërëm maa ngi gërëm ñëpp. baatereel kii demal mu baatereel. waaw Jacob. baatere bi na yegg si ci mag ñi Demba xarañ loo mooy baatere na baatere bi yegg si. waaw macha allah loolu am na solo Alaaji Mbay xam naa loo jooyoon keroog rek tey dafa mel am nga ko mbég. waaw ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci Yonent bi dañuy sant suñu ñaari waajur. dama naan toujours budul woon Balde rek di mbay barke sëñ Bamba parce que 300 mètres carrés la waaw Ba Fallaye jël 150 mètres sama maam jël 150 mètres kon ñii bu ma àndul ak ñoom def leen ay mbër xaw ma kan laa koy def yaa ngi dégg mu ngi gërëm jabaram maam Kumba may gërëm sama jabar Jaara Jacob gënoo maa jógee. mais mi ngi koy seetaan de. maam Kumba koy seetaan jóge na Paris pour lamb ji. kon jeex na boobu barke sëñ Bamba muy gërëm famem yëpp dama ni. lii faaw mu demee nii parce que nag ñii seen kër fa la mbër wàññeekoo barke Serigne Bamba Lamine li nga ji rek ngay meññi baax alalu yàlla la loo sànni ci mbir bi sa kaw lay delsi moo tax nañ yéenante lu baax rek bëggante te yàlla tax barke Serigne Bamba di ñaanal waa Pikine yëpp di ñaanal Eumeu Sène mi nga xamante ne moo xew la tey surtout Samba Xoyaan bi Eumeu Sène dañ koo jàpp ndax nongoloo ndax ñun dañoo judd am ay juróomi at juróom-benni at jàpp mais Alaaji xam nga lu ma gën a marqué ci yow lu baax rek ngay wax. waaw heure bu ñu la dénkee micro. waaw lu rafet rek ngay wax. waaw père man dama amul noonu nag da nga cee yaru ndax ku xam sa papa. waaw mu nekk entrepreneur bu mag. daan dooleem rek la xam Pambay. dëgg la bari na lu waa Pikine am. moom moo ko liggéeyoon te ñoom Balla Beye 1 ñoom Balla Beye 2. kon boo ñëwee bëgg sport di ci sonn di ci wax ba mu yegg si fii war nañ laa gërëm war nañ laa sant ci xale yi. ndeysaan père Pala yow ñun amuñ sa fay li tax amuñ sa fay mooy ñun dañoo judd nekk Pikine seetaan Ndiaga Diop seetaan Balla Beye 1 yaa ngi dégg fekkee la boobu ba léegi zéro foot Pikine jaxasoo trop ba léegi fi nga taxaw nga taw yor sa puso rek di ñaw yaa ngi dégg kon loolu mention spéciale waaye man Alaaji bu ma ponee xaw ma fan laa koy jëlee ndax li nga wax léegi Papa Mbaye mooy sama baay Nafisatu Ñang mooy sama yaay sama yaay bi muy gaañu 36 ans la am yaa ngi dégg kon man damaa war a baax te man lépp surprise la may dikkee xale yi dañoo màgg sama kanam ma jàngal leen bëre yaa ngi dégg jàngal leen xeex ñu màgg di ko tari bëgg ma man combat barke Serigne Saliou Mbacké kii su ma amee combat daf ma indil ay problème di ma ay doo entraîné ma ne ko Jacob yenn entraînement yi xajul sama yaram ndeysaan may ma soow rek mën naan ak meew daal di nelaw yaa ngi dégg yàlla na yàlla defal ñëpp jàmm lu ma naqari ci làmb booy yi dinañ ma ko lijjantil di gërëm nag barke Serigne Saliou Mbacké ki tax ñu egg fii muy Ama Baldé
ndax nu nu mel moom la. kenn du moom. barke Serigne Bamba. di ko wax ni nekk jàmbaar moo tax mu bëri si dimanche. di féliciter Modou Lo barke Serigne Touba Mbacké. di wax Sénégal c'est le Sénégal qui gagne. ki gagne. wabil waalidayni ihsaana la yàlla wax. wallaay wallaay rafetalal jëmale say ñaari waajur. ndeysaan ñoom ñëpp a ngi rafetal. maa ngi gërëm sama nijaay Aliou Diaw Niang. kenn du moom mi ngi gàmmu de. non Eumeu Sène day tuus. mi ngi gàmmu de. jërëjëf ala tos jërëjëf kontaan nañ ci yow bu baax a baax. kontaan nañu jërëjëf Jacob. mais booy félicitations. ñu dem ci tuus bi parce que Eumeu Sène mu ngi tuus. waaye moment bi mu tuus tamit beneen combat ñu ngi koy waaj a sifflé. mais kooku kan la. ñu ngi ñaan arbitre yi ñu bàyyi Eumeu Sène tuus ba pare ñu sifflé ñu combat bee. sorba ma nga yor sorba moom Eumeu Sène da koy sànni.